jëkk timis tuuti lañ àgg Ndar ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi ak weeru gàmmu ba gàmmu way waaj a jeex sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi ne ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar kilifa Ndar gi buuru Ndar gouverneur Ndar tayit commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax lu ko ci def te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor daal di wax ni kooku yi gannaaw yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere waaye mu bañ waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom loolu yi moo sabab génn gi daal di sax ginnaaw yàlla loolu moo tax ma yàgg Ndar lool wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiqu ci moom ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar am ñeneen ñu ne fii de bëggoon ko fi téye dëkk bi dina fees dal la ko ñu ko siyaare si am ñu naan kii dañ ko war a rey waaye ñu ne déedéet rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey am ñu ni dañ ko war a tumuraankeel loolu nag mooy loolu rek ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko ndax dañ koy tuumaal ni moo Samba Laobé dañoo waaj ngir xeex ak état français bëgg a taxawal lu mel ni état islamique waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alquran ak di sikar di nattalee di waxtu yu julli saa bu jotee mu dem julli ji nga xam ne biiru tribunal bi dara du ko raw ci wenn waxtu du ko raw jamono bu ne mu ngi jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du siggi it xool leen te du tontonteeg ñoom it tey loolu moo doon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon digganteem ak borom doole wala ku néew doole mooy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu yàlla saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq mu gën a sori xuus ci mbir yooyu ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam bu boobaa dëgg danañ ko xam caaxaan it bu boobaa dina leer am na ci rambaaj ñi toogoon ci jotaay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñëru ko te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko jeex tàkk ci yàlla kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal adduna ak ñàkk solo gi adduna ñàkk solo ci moom mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi ni leen kii faalewu leen respecté wu leen tegu leen fenn ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen continuer di def li mu doon def wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw ku xool ku am xalaat xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu ci borom dafa jax tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom te ngeen ko bàyyi mu dem waaye rambaaj boobee wax ni déedéet koo xam ni dafa ñeme faalewut dara jataay bi mu woyofal ko lépp mu ñàkkal ko solo kenn waru ta jëfante ak moom nenn nu dul rey ko mbaa ñu sànki ko sànk gu tépparle ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor rek ko kàddu gee kee wax ni kii nitu yàlla